Say Seck laa tudd man co-présidente la si plateforme des acteurs non étatiques man maa fi toogal maanaam organisation syndicale yi. kuréel boobu nga bokk am na ñaar fukki at ci wàllum bilan boo ñu doon tënkal lan lañ ci mën a jàppandi. waaw wax naa leen co-présidence dama leen bëgg a leeral nu mu tëree parce que ñun si biir plateforme dafa am koo xam ñetti co-présidence la benn boo xam ne moo représente société civile beneen bi syndicat bi muy man ak benn boo xam ne bi maanaam organisation patronale la pour mu gën a leer daal. waaw tey nag dañ fi daje maanaam muy bés bu am solo si ñun ndax suñu organisation bi mi ngi am tey ñaar fukki at tem nga xam nga ñaar fukki at du fukki fan du fukki heure kon boog dafa am fu ñu jaar fu metti nag fu metti nga xam ne su dul woon engagement wu ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk nekk ci plateforme bi tey xëy na duñu egg fii tey ñaar fukki at comme ni ma ko waxee ñaar fukki at yoo xam ne yii def nañ ci lu suñu kamtalaayu kàttan ba tey jii ñu egg fii mu nekk nag suñu ndam ñun ñëpp nekk suñu ndam nekk suñu kontante te nag ñu war ko tiitoroo ndax kat ku gis tey jii fi ngeen ñu jële xëy na ñu xamoon ñaar fukki at suñu gisee tey dinañu xam ne mbir mi changé na bu baax a baax ndax ñu ngi sant yàlla ak direction exécutive bi seen liggéey ñu rafetlu ko torop nag ba ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fexe ba li am maanaam fi ñu taxaw tey muy centre de ressource bi nga xam ne centre de ressource bi du rek ñun plateforme de parce que plateforme acteurs non étatiques dañu ne plateforme des acteurs non étatiques membres yi lañ ci biir wante képp koo xam ne kii maanaam yaa ngi yëngatu mu nga nekk ci syndicat nga nekk ci patronat nga nekk ci li ñu naan société civile fii sa kër la kon centre social bi centre de ressource bi ñun dañ koy yàgg bébét ndax lu tax xam nga ñun dañu ñëw commencé bi ñu ñëwee li nga xam ne yépp dañ ko xool gis ne lii kat dafa manqué pour association yi ñu ne il faut que ñu mëbal ko ñu nag ñu gént centre de ressources ñu gént institut de prévoyance maladie parce que xool daal loo xam ne li acteurs yi soxla nañ ko gént boobu nag ñu ngi ko réaliser maanaam muy centre de ressources ñu sant ci yàlla bu baax a baax nag bañ a ndamu parce que tamit lu tax ñu ñëw fii feete suñu fanweeri at wante xool aussi fan la ñu jëm ndax dañu ne waruñu ku naagu daagu xam ngeen li ci topp moo tax nag ñu ñëw tey waxtaan kontaan célébrer suñu victoire yi parce que kat ay projet yu bare jaar na fi n'est-ce pas te gis ngeen plateforme taxawaay bi mu amoon tey pour jàmm am ci biir Sénégal ni ma leen ko waxee ak tey non seulement ay membres am daf leen boot mais dafa dem boot yeneen ay réseau jàppale leen dégg nga yokk xam-xam bi mu am mën-mën bi mu am mu bokk ak ñoom donc ñun solidarité boobu dafa bokk suñu ADN responsabilité boobu dafa bokk ci suñu ADN donc plateforme daal loolu mooy màndargalam su ngeen bëggee xam ci tënk taxaw tey jii au-delà de li ngeen jot a def. voilà tey li ñu taxaw nii xam ngeen fexe nañu yombul xam nga weer yi passé ku nekk jaaxle woon na ci biir Sénégal kenn xamul woon fu ñu jëm plateforme taxaw ci taxaw bu am maanaa aar suñu élection ak yeneen ñu fexe nag ba tey jii yàlla dimbale nañu ba li ñu bëggoon élection yi jaar na yoon kile nañ ko mais xam nañu kat population bi xam ngeen ñi ngi xaar
seen xaar yi ki leen te loolu du ñu banque suñu loxo rek di xaar état ñun plateforme dañu bëgg citoyens yi gën a jël seen place gën a diisoo ñu ngi ci programme Malick Diop wax na leen ko programme diisoo boobu tabax ngir tabax ëllëg donc ci foofu la ñu toll te yemuñu foofu de diisoo pour tabax ëllëg ay waxtaan la ay sottalante xalaat xool dégg nga mébétu askan bi nan la ñuy def ba nga xam ne ñun tamit ñu mun ci teg suñu ndox ñu mun ci jàpp parce que faut pas seulement ñu élire toog di seetaan déedéet te loolu nag citoyen ñoo ko war a porter te pour loolu il faut que mu am citoyen boo xam ne bi xam na rôle am bu baax